tey nag seen vidéo bi ñu naroon ko def ci wàll li nga xam ne mooy parents yi nga xam ne dañuy teel a ñàkk seen doom lan la si islam wax wala lan la leen islam digal ak lu mu leen digal après lan la leen si sant wala lan la leen si neexale moom islam. ki nga xam ne dafa teel a ñàkk doomam islam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na si xadis yàlla suñu borom subhanahu wa taala bu jëlee doomu jàmbur comme ba muy nekk xale mu daal di lay faat sa waajur ndeysaan nekk si njàqare bu rëy sax nee na malaaka yi bu ñu demee ba si yàlla daf leen wax ndax jël ngeen meññiteefu xolam ndax jël ngeen firi xolam moom yaay ji ak papa ji ñu ne ko waaw yow suñu borom ñu ne ko nag ngeen ko bàyyee nag da ngeen di dem mu ne bu fekkee dafa santoon yàlla ñu ne ko daf laa sant de ba pare nag daal di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yàlla ñun de bañ koy bàyyi foofu daf la sant ne yàllaa ma ko joxoon ba muy neex yàllaa ko jëlaat kon ñu ngi koy sante yàlla nekkul foofu di jooye yenn jooy métti yi nekk foofu di daanu xalangu naan lan laa def yàlla déedéet daf laa sant daal di wax li nga xam ne mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yàlla nag buñ ko waxee loolu day daal di kontaan moo malaaka yi na leen dem leen biir aljanna ngeen tabaxal ko kër moom parent bi moom yaay ji ak baay ne dem leen ngeen tabaxal ko kër si biir aljanna waaye nag kër goon nañ ko tuddee lan baytul hamdi mooy këru sant yàlla baytul hamdi kër goo xam ne këru sant yàlla moom la ñu tuddee loolu kon bépp parent boo xam ne ñàkkati nga sa doom ba muy nekk xale ndeysaan yàlla xam na ni moom moo gën a xam yéen li ngeen di yëg si seen ay doom moo tax bu ko jëlee ngàllawaay bu leen nekk comme ñenn ñi ni koy defee di xalagu di daan di yooxu la laa def yàlla loolu kenn du ko wax loolu kenn du ko def islam dafay tere loolu jooy nag mënul ñàkk mais booy jooy fexeel ba bul yooxu mën nga bàyyi sa bët yi muy tur ay ronkañ loolu day am ñëpp lay dal ndaxte doomu aadama rek lañ waaye nag ay yooxoog yu mel noonu moom islam bëgg ko dafay tere te loolu boo koy def day mel ni yow nangoo li yàlla dogal te ñànkaa nangu li yàlla dogal loolu dafay wane ni yow kon sa gëm yàlla ko tamit beneen xadis tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax jigéen ñi ne leen képp koo xam ne da ngaa am ñetti doom ni daal di dee avant ñoo majeur nee na keroog yamal xiyaam yow foo jaar da ngay dugg aljanna léegi waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nu muy demee mu ne xale yi si boppam ñi nga xam ne sa doom yi nga xam ne ñoo faatoon ñoom ñooy taxaw diggante safara ak aljanna boo naree dem safara ñoom ñooy taxaw foofu baare la ñaan yàlla na ko mu dugal la aljanna te yàlla daf lay dugal aljanna ci par force dëxal la boo xam ne yàlla moo ko defal doomu aadama kon képp koo xam ne am nga ñetti doom ñi faatu ba ñuy nekk xale jàppal ni yow mi foo mënta jaar bu fekkee ni nangoon nga dogal foo mënta jaar da ngay dugal aljanna jàppal loolu yenn saa ba waxee loolu am benn jigéen tamit bu bokkoon ci jigéen ñu gën a baax ñu gën a tedd mu ne ko yow rasulullah yow yonentu yàlla waaye bu fekkee ñaari doom la nag mu ne ko ba léegi bu fekkee ñaari doom nga am ñi faatu jàppal ni tamit foo mënta jaar da ngay dugg aljanna ndax sa doom yi ñooy taxaw buntu safara di ñaan yàlla ne ñii day bàyyi la ñuy dugg aljanna wa illa nga boole ñi ñoom ñaar te yàlla bari yermande la mën a jéggale la gisoo leen mbokk yi kon yàlla lépp loo xam ne def na ko rek moo gën xoolal tey li may wax nii fan nga koy gën a gisee mooy waa Palestine yàlla dimbali leen li may wax nii xadis bi may wax ni waa Palestine da jamono ji moom lañ gën a gis ni ñoom lay daal ndeysaan da ngay gis ko am ay doom yu bëri ay 4 doom ndeysaan ñàkk ko si benn jour ñuy dund lu métti yàlla dimbali leen yàlla notal leen seen ay noonu di leen ñaanal fépp ku mënta toll rek ndax ñun mënuñ dara lu ñu ñaanal leen kon mbokk yi fu waaye toll na nga ñaanal waa Palestine dëgg la suñ amoon yenn kattan yi daañ jéem a dem jàppale leen xeex ak noonu wal leen ni julli day mbokkam wasalaamaaleykum